Sénégal comment dañoo gëm xafra fuufa. non Moussa mënu cee ñàkk parce que loolu jëfi maam la. mais nag ñu ko gëmee daa métti. maanaam man pour man war nga mën a aar sa bopp. comment cee ñàkk Sénégal dañoo gëm xarfa fuufa. gëm ko ba gëm xafra fuufa sax si seen digg. déet barke Sëriñ Bamba dégg ko fan yi chaque jour nga gis ci télé Sénégal yi wala ci kii yi pour dénoncer benn sëriñ rek da ngay dégg ñu naan ngóor ak keng dëgër këj yoo xam si ni amul benn njariñ yooyu noonu yëpp Moussa nag la benn yooyu noonu yëpp ci xarfa foofu la da may déglu de waaw déet ay ngóor ak keng dëgër këj loolu mun see ñàkk ci kër gi de non mais nag mais naturel non waaw déet mais léeg-léeg nga gis koo xamante ni si tey ku ci mel ni doole jaa bariwul voilà yaa ngi doog a ñëw maanaam day daggante waaw maanaam day dóor mais du àll comprendre nga da après loxo yi day bañ bala nga tegi faa mu laal ay ngóor nga xamante ay affaire yooyu moo ko ji dimbali mais garaawul yooyu yëpp garaawul mais maanaam dama lay bëgg a wax ni rek seen gëm xarfa foofu fi mu yegg waaw maam dafa dem ba yegg foofu mais te mënoon na faa bañ a yegg xarfa foofu mënoon nañ ko gëm ci sàmm sa bopp aar sa bopp ci ay bët ay làmmiñ ay wax waa léegi yow waa léegi ak suñu borom ñaan bayre waa léegi yow ma posé la question ci loolu waaw léegi yow par exemple yàlla bu mu am waaw ay li muy bëgg a wax kama wax ma ko yow sama doom bàjjan la wax man nag naa ko accepté grawul bu nu xëyoon suba rek waaw ñu ne Moussa dof na déedéet daal di yeew li nga yor léegi yow Moussa léegi yow man moom gaa du am problème déet mais xaw nga laa yërëm waaw ki nekk ak man léegi nag foo ma dem nag am foo mën a dugg ba sangu ba affaire yi delluwaat kër mbay waaw mu ni cee ñàkk xam nga loolu na ngeen ñu baal de waaye non comment lépp ci waxtaan wi la rek li gars yi naan dina duggul pax mais nag naa la benn affaire de yow li ma bëgg mooy ngóor a keng ak ñoom affaire yooyu dafa am yooyu man dafay am te mënu cee ñàkk ci kër gi la mais maanaam ne vraiment xarfa foofu warul yegg foofu nag déet bokkut ba bu ne léegi xam nga garab bu ñuy naan léegi yow bu la xarfa foofa yow ba ni tàpp li nga yor yow léegi doxatul ba fuufa ko foo jëm faaw nga fuufa ko yow ndox mu del si en tout cas bu nuyu ko foofu nga wëri foofu suñu technicien yi mi ngi dee ci loxo bi comment mi ngi mel ne gis nga Sénégal des fois nga gis ngay dox ci mbedd rek kenn nuyu la waaw nuyu la rek wala ginnaaw dabaa ngi dee non dama li may wax kat dafa koo xam nee naa leen léeg-léeg ndaxte xamu Moussa mais comment waaw déglu ma ñu nuyu la rek wala ginnaaw comment xaar mu nuyu la wala ginnaaw non nuyu boobu toj na àdduna Sénégal nuyu rek nga làmbur xool dara nekku fu mu ni fër yàlla musal waay da nga koy wër naa ko jox ma bi moom Sénégal fekk naa ko benn jour waa ji lan yor moom mi ngi moom de waaw téye na ko de mais gëmul nii gëmosam la naan mais naan waaye mu nekk fi ma ne ko soy mi ngi nii jàddal taxaw ci rek xool ba xam ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeenti yëpp boo ñu ci wër fekkuñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom Big Deal in the house abonné leen